jàppale leen loolu culture sport environnement arbitre bi soufflé na mbokk yi grand combat de la soirée journée jeunesse production samedi 23 novembre 2024 ici à l'arène nationale le grand combat du milieu du rond central s'oppose Mbeur Ngéwél bul jaaxle mbokk yi moom moo nekk à gauche moo door noonu jiital pied gauche waaye Mbeur Ngéwél moom moo nekk à droite jiital pied droite mbokk yi ñu seetaan grand combat bi Omar Saliou indi lanta mbokk yi muy jeex ala fils de Marley tailleur bu mag boobu dëkk Géejawaay atelier am nekk poste Thiaroye tey yaa ma sansel tey yaa ma yàq mais Baye Dame ngay jàppale Baye Dame na sa jàmm yàgg ala na sa jàmm yàgg fils de Marley ala borom Géejawaay borom poste Thiaroye foofu lay liggéeyee waaye Géejawaay la bawoo Géejawaay lay yeewoo Mbeur Ngéwél mi dafa waane Mbeur Ngéwél mi lu mu bëgg waaye na tey de ki mu dajal mooy bul jaaxle dara jaaxalu ko Mbeur Ngéwél problème de taille am na problème de poids tamit am na mais attention calcul respecte sa adversaire kenn ku ne jox sa morom cër nga toog seen i tànk nga bëre yaa ngi gis bul jaaxle heure boo mbëbee mu déplacé wu heure boo déplacé woo ñëw mu déplacé wu dellu ginnaaw kon nag attention combat bi na ngeen ko liir ñaari xale yi def nañ teg dagg léwétoo di léwétoo si suuf kenn ku nekk siggi ne jot jàkkaarloog sa morom sëggaat nañu ñu xool Mbeur Ngéwél bul jaaxle Mbeur Ngéwél Mbeur Ngéwél bul jaaxle Mbeur Ngéwél bul jaaxle Mbeur Ngéwél mbokk yi bul jaaxle dóor na waaye demul moom bul jaaxle moom moo nekk à gauche Mbeur Ngéwél moo nekk à droite Mbeur Ngéwél yor ngeen lu xonq li bul jaaxle yor ngeen loxo bu lale am tuuti lu ñuul am na benn loxo ci ngeen ñaari loxo ci ngeen ñoom ñaar ñëpp ñu seetaan lan lañ bëgg Mbeur Ngéwél mi lu mu bëgg aka waane doomu géwél la daa am fit géwél la ñeme lu ne xoolal xoolal laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah Mbeur Ngéwél daan na laa ilaaha illallah waa du ma waxagum damay noppi daa waane Mbeur Ngéwél moo laa bul jaaxle dara jaaxalu ko bul jaaxle dara yéemu ko daan na Mbeur Ngéwél jël bu amul benn werante l'arbitre est le maître du terrain l'arbitre il est le meilleur monsieur l'arbitre kenn du moom il est le meilleur c'est le maître du terrain kon mbokk yi lii moo am tey arène nationale arbitre bi xaw ma ba xam ndax daa juum xaw ma ba xam ndax juumul arbitre bi xaw ma ba xam daa juum arbitre xaw ma ba xam ndax juumul Mbeur Ngéwél Mbeur Ngéwél bu daanul Mbeur Ngéwél bu daanul dina ma jaaxal de monsieur l'arbitre Mbeur Ngéwél daa mel ni moo daan waaye nag bul jaaxle nga jox victoire bi arbitre est-ce que juumul Mbeur Ngéwél attention mbokk yi kon lii moo fi amoon tey sama nijaay waaw bu defee recours dañ koy jox ndamam ndax toogul de Mbeur Ngéwél moo daan Mbeur Ngéwél moo daan toogul de non Mbeur Ngéwél la lamb bay bëre ñoom ñaar la kon boo xam nga ay nit di jaxase xam nga du dugg seen diggante man ñoom ñaar laa may victoire bi barki Seydina Mouhamed si biir bëre bi ñu gis fi la yegg yéen ñëpp gis ngeen ay bën ngeen yor jël bu rëy laa ko daan billaahi wallaahi dama moroom